bismillah kon mbokk yi ñu fàttali ne rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jataayu fahal min muddakir wala qad yassarna al quran li dikri fahal min muddakir muy fàttalante ci al quran loolu itam yóbbu ñu ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ak li nga xam ne mooy ay jaar-jaaram min al bidayati ila nihaya fi sirati cheikh al qadim ñu toll itam ci suñu dars 39 muy fanweer ak juróom-ñeent tolloon fi nga xam ne fi la buur Sine Coumba Ndofféne yónnee woon kenn ci ay nitam muy jaraaf Juuf itam dikkoon ci maam Thierno mu yóbbu ko ci sëriñ bi bam leeral la ma ko yónni woon ba sëriñ bi laajoon ko itam ñi nga xam ne ñoom la tubaab bi na ma yebal muy quartier ki sordaal yi ko nar a seet si lu sinub lim di war a toll mu ne koon danañu toll ci juróom fukk ci ay nit sëriñ bi daal di wax maam Thierno ne ko nañu wax lenn ci seex yi dañu xool ci seex yi lu mat fukki seex yoo xam ne kenn ku nekk dana joxe lu mat juróom fukk ci ay nit nga xam ne loolu buñ ko boolee juróomi téeméeri nit lay doon sëñ bi wax ne lim boobu nañ ko wut ñu gaw kër gi ba mbaaxaan moom muy wax dafa mën a dugg foofu bala ngaa jàll da nga fi am loo seetlu mulaaxasa bu mata bàyyi xel mooy da nga gis ne kon sëriñ bi dooleem bari na naka jekk mi ak doole baatin jim am muy wéeru bi muy wéeru ci yàlla ak yonente bi waaye nag ci zahir itam dooleem yokk na lool ndax néew ko sax seex yëpp waaye fukk rek la ko wax ci ñoom fukk yooyu itam néew leen seen mbooloom taalibe yi ñu yor waaye dana rek kenn ku ne ci ñoom joxe juróom fukk ci ay nit kon danga ci dégg ne booba sëriñ bi mbooloom bari na lool te boo bàyyee xel tournée boobu mu def di mu dugg ci réew mi noonu mu def foofu mu jaar fépp ci njaamur ba egsiwaat fii nii li ko fi topp ci mbooloo ak li fi ñëw ci njibbal yu bees kenn xamul nu mu toll riir moom mu am booba tubaab bi ñu ngi koy dégg cedd yaa ngi koy dégg xam nañ bu baax dooley sëriñ bi ku mel noonu kon buñ ci boole andi tuumay ne daa jënd ay ngànnaay ngir xeex rek xel daf koy yomba nangu moo tax ma doon leeral ne pël bi jubluwutoon a fen waaw waaye moom li mu gis loolu la ko jox ñu bari dañ doo xam léeg-léeg ni mu demee waaye pël bi sax ñoom bagage yi romb ko rek daal di jàll mu daal di wax loolu bagage yi nga xam ne moom lañ toppatoo woon tam jóge woon Ndar di ñëw dañoo jaar ci dëkk bi mu ne tey dañoo wàccoon ci buntu këram mu génn gis leen nuyoo ak ñoom jàmmanteeg ñoom boo xoolee sëriñ Musaa Ka mi ngi koy wax ci woy wi ba muy jàmmanteeg ñoom nee na mi ngi làmbaale saako yi fa jotoon ni sippi ca la daje nag ay tànkilal daal di koy jàppe ay fital ndax ne woon naa la bu njëkk ñoom seen fital yooyu ñu yoroon fitali ngémi yu gudd lay am yoo xam ne mën naa nuroog tànkub lal kon tegu ko woon rek ci bëgg a fen di fen waaye njortam loolu la ko jox tam defoon pël bu xarite woon ak mbaaxaan lool noonu ko Musaa Ka wax sax nee na pël bu woomal la woon bu amoon alal la ca la ko waxe mbaaxaan ba mbaaxaan jaar foofu mu jaar ba lii lépp xew kon ñoom tuuma yi yàlla mooy def ne saa bu naree mbir dana ko wutal ay sababi zahir yoo xam ne yu dëgër lay doon Musaa Ka sax wax na ko nee na ginnaaw dogal ba ci xaddiim nga xam ne yàlla naroon na ko bu yàgg waaye nag moo ko wutal sababi zahir yoo xam ne mooy tax mbir mi mën a am loolu moo indi mbir yi fekk boobu suñ borom moo jeexalugu rek diggante sëriñ bi ak tubaab yi liggéey bi moo desoon te it sëriñ bi moom loolu xamoon na ko waaye li ma bëgg wax foofu rek mooy fii da nga fi digg ne kon sëriñ bi booba dooleem bari na lool taalibe yi itam noonu la ñu def seex si kenn ku ne indi ab lim dajaloo daal di wër la nga xam ne mooy kër ga mbaaxaan itam la ci buur Sine Coumba Ndofféne doon njort rek moo ci xew yoon li ko woon na jëm si ci kër gi ngir xool si kër gi benn dikkoon na ngir xool ba xam ngànnaay yi am na wala amul su fekkoon ngànnaay yi doon la am itam xam naa dana ko protéger aar ko ba tubaab bi ñëw fekk ko fa bala ñu ko faa jële nam moom la it su fa fikkul ngànnaay yi moom ci boppam mu fexe ba bàyyi fa ay ngànnaay ba bu tubaab bi ñëwee fekk ko fi waaye bi ñëwee nag fekk nag ay mbiram xam nañu ko ñu gaw kër bi taalibe yi am fayda lool ak pëstéef taxaw temm ne kër gi moom kenn du leen romb jàll ci biir kër gi mbaaxam xaw faa coow ak ñoom ba dënnam tàng man leen dégg maa xamut ak bëgg a dellu ci ay maamam waaye daal ci la sax suñ daam Abdourahmane génne daa di gis mbaaxaan ak taalibe yi ci la ñëwee ne ko yow day ab jéego maa ngi lay wax ne daal ab jéego képp xamal ne bu ko sa fas yu siqi jëm si ci kër gi moom des na ko jëflanteeg yow
te bu waa da nga xam ne doo laat kodd doo maanaam man duma biram kodd duma laat kodd te it doo laat sukaabe ñooñu mu tudd ay maam lañ ci ñoom xam naa wala ay baay ndax noonu ko suñ Moustapha Lo nettalee nee na loolu suñ daam dafa lu mu ci jibloo fayuwaale ndax nee na seen maam yooyu ñoom mbaaxaan ñoo leen ku woon nangu nguur gi ci ñoom loola ci jamonoy ceddo la xañ na nag loola suñ daam Abdourahmane xam na ko moo tax mu bëgg ko waxee ne ko bis boo jàllee day da nga xam ne maanaam duma laat kodd te it duma biram kodd kon xañ na ñooñu mbokki suñ daam la ñu woon yoo xam ne ñee dañ leen a ëppoon doole ba jëloon ci ñoom nguur gi moo tax mu ne ko tëddoo laat sukaabe xañ na kon ñooñu moom it ay maamam lañ waaye daal mbaaxaan noonu la def mu gën a ñàkk pexe xam ne mënut a egg ci kër gi ba daa mujj bañ ñu ko daal di delluwaat ndeysaan jamono boobu nag mbir yi tàmbali di soppikuwaat ndax boobu sëriñ bi dikk na ñu bari ci taalibe yi jàpp ne mbir yi jeex na léegi jàmm rek a fi sës njaboot gi seen xel dal na taalibe yi seen xel dal na ñu jékki-jékki rek lu mel ni daal di feeñaat ñu gis ne sëñ bi daal mel na ne ba tey rek tubaab yi noppeeguñ ci moom ndax léegi jot nañu information bu leen xamal ne tubaab bi war naa yebalaat ay sordaal ñu ñëw seet si waat kër sëriñ bi ndax dañ ko tuumaal ci ay ngànnaay dënn yu bari tàmbali di rëccaat ci loolu ci njaboot gi ak taalibe yi tàmbali amaan naqar ak tiis ak jafe-jafe ndax coono yi ñu jaarale sëñ bi yëpp ba dil si jàppoon nañ ne mbir yi foofu lay yem waaye ci jamono boobu itam ci la sëriñ bi daal di génne xasida gu mu def daal koy tënkee rahmaanu ak rahim muy ñaari tur ci turi suñ borom yi subhanahu wa taala muy rahmaan ak rahim mooy rabbi bi ma yasaron jooju daal di wax ne xasida gii de buñ ko jàngee du ngeen dégg baa ngeen gis lenn loo xam ne dana leen naqari jàmm rek mooy xew daal di woo ku ñu wax Mouhamadou Touba naaru gànnaar la woon boo xam ne dañ ko daan wax Mouhamadou Touba ndax nee nañ takkoo gi mu takkoo woon ak sëriñ bi ak ni mu ko bëggee woon ak ni mu ko fonke woon waaye turam dëgg-dëgg Mamadou Nal Ali la tudd Ali Yanqoobi moom la sëriñ bi woo jox ko xasida gi ne ko na nga ko mokkal ne ko balaa ñooñoo ñëw na fekk nga mokkal ko ji nga xamee ne loolu am na itam mbaaxaan bi mu delloo ci la wàcc ànd ak nag quartier gi ànd ak ñi nga xam ne ñoom la tubaab bi yebaloon ñooñu bii ñoom mbaaxaan daa ànd ak ñoom ndax it nag fii na nga xam ne mbaaxaan ba léegi moom fi mu ne am na gëm-gëm ci ne kër gi daraa ngi fi ay ngànnaay mi ngi fi ndax gaw gi mu fekk taalibe yi gaw kër gi ne ko doo dugg loolu daf koo gën a jox firnde ci ne daraa ngi ci kër gi loolu dafa mel ni ko jox confirmation ci loolu moo tax fi ne dajaa jóge gën a njort ne daraa ngi ci kër gi loolu xañ nañu bari duñ ko bàyyi xel waaye loolu da koo yokk yaakaar moo tax ba nga xam ne quartier gi jóg na mu ànd ak ñoom sax dana leen nañ fexe ba betti leen ndax ragal naa ne bu ñu téelee yëg ngànnaay yi mën nañ koo tuxal nga xam ne biñ jógee ñoom yoonu kayal lañ jaare ji kayal fële suñu Cheikh Bombali nekk dooro ñëw dugg see côté Mbàkke yooyu bàyyi ba jant bi suñu dugg si ci biir dëkk bi egg si Daaru Mannaan léegi teggi googu mu teggi fu sori foofu lépp lim ci jubloon mook armée bi ñu bañ leen a yëg di gaaw di tuxal ngànnaay yi ndax booba moom it am na gëm-gëmu ne daraa ngi ci biir kër gi lu ñuy nëbb mu teggi ca kaw bi ñëwee ba jub dëkk bi dañoo campé ci biir ba jant bi sox ba muy lëndëm ñu door dugg si ci dëkk bi daka ñu ñëw ci kër gi rek ci ginnaaw kër gi la ñu jaare ci wetu sowu bi noonu ko suñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettilee min xarbit daari ci sowu kër gi dañ jaare di xotti ba ca penku kër ga ak seen jaas yi di dagg sàkket yi muy rot xotti néeg yi egg ci gaal yi di daj am na ci gaal goo xam ne dañ koo xar am na ci gaal goo xam ne mbaaxaan da ci jëm ab xeejam ba dafa bënn kooku teg naa ci sama bët ñu bari xam nañ ko mi ngi fi ci Daaru Xuddoos nga xam ne gis xeej bi nañ ko jamee ci digg gaal gi ba mu bënn fekkuñ fa lu dul ay téere ak dara ci wargaag yu mel noonu yaa di am kersa lool daal di rus lool te biñ dikkee doxalin wu ñaaw lañ doxalin nu yowoon bett nit ñi rek ak doole waaye nag Mouhamadou Touba moom ndaka mu yëg loolu bi gaa yi egsee rek mu dem ca la ko sëñ bi waxoon daal di yëkkati xasida ga ndax sëñ bi dane ko na nga ko daal di jàng te na nga ko jàng ca kaw na nga ko yëkkati ca kaw bu ko yalu moo tax nee na xasida gi nee na ñetti yoon laa ko jàng dama ko jàng ba mu egg ma jàngaat ko li ci nekk nee na dama ko yëkkati ba mel ne koy nodd leeru xasida yooyu nag mel ne rek ay bal ci ñoom
yóbbu seeni fit ak teg leen gàcce gu dul jeex mooy rabbi bi ma yashrahu al azhana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nuran shati'an mala muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi hizbihi kulli bihi kala أدعو إلهي الذي عمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا ناجيته جل أعواما وكرمني تكريم هاد وكل من لغن بريا رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عن الشر من قرآنه قرأ حط أمة المصطفى عن كل مفسدة وترحم الخلق يا من جدهم بدا دقل لينك يا مالك الملك يا من جل عن قود irham jami al wara ya hadi Allah da ngay xool circonstance bi sëñ bi toll ba noppi di wax lu mel nii koo xam ne say noon yu la bañ ñu ngi daw jëm si ci sa kaw di la song si ba noppi ngay ñaan ñaan gu mel nii naan yàlla yow mi nga xam ne yaay buur yàlla na nga yërëm sa mboole mbindeef yëpp nga xam ne seetiwu ci sax ay noonam bu doon kanee ne moom danaan yàlla ñiy ñëw yàlla nañ dee rek wala bu dee fetal la yor mu tiire leen ko lu mu xam ma def ko waaye nga xool sa noonu bopp yu la noono te bañ la jaara yow fu ne jëm si la nga def wax ji jëme si ci ñoom nga xam ne ba tey yaa ngi leen di yéene yërmande yàlla ak njéggalam moo tax sëñ bi ku doy waar la mel ne sax yërmande jooju yàlla def na ko ndax ñooñee tubaab bi yebaloon bari na ci ñoo xam ne nit ñu ñuul lañu woon duñu ay tubaab ñooñu ñu ci bari ginnaaw bi roccikuwaat nañ ñëw ci sëñ bi tuub jéggalu lool waaw moo tax Mouhamadou Touba mi ngi naan xasida gi dafa def ci ñoom la picc ya defoon ci jamonoy Abraha ba nga xamee ne Abraha jóg na di màbbu kaaba gi suñ borom yebaloon ay picc alam tara kayfa faala rabbuk bi ashaabil fiili alam yaj'al kaydahum fi tadlin ila axiri suura noonu mu waxee ca saar wa na suñ borom yebale woon picc ya ñu alag leen nee na daanaka rek leeri xasida gi noonu la mel ci ñoom loolu li muy tekki mooy leeri xasida gi leer yi mu làmb dafa produire ay roxaaniyaat yoo xam ne ñoo leen yóbbu seen fit ñu jële fa gàcce lool ak tiitaange bi ñu ñëwee fekkuñ fa dara nii ndax booba it fekk nañ fa mbooloo moo xam ne jàppoon nañ ne mbooloo yi mën naa wëlbatiku dal ci seen kaw ndax juróomi téeméeri nit fu mu daje du ay caaxaan ci juróom fukki nit moo tax rus nañ tiit nañ mu ne Mouhamadou Touba nag mi ngi naan maanaam li xasida gi wuuteeg picc yi nag mooy ñooñu dañ leen a alak ñu dee te ñi ñoom yàlla may na leen ñu bari ci ñoom tuubaat nañ ginnaaw bi ba ci mbaaxaan mi leen jiite woon sax mujj na tuub ba sëñ bi tudd ko Abdul Xafoor gis nga fi mu jaari sëñ bi lépp fi ne bi mu tuubee sëñ bi daf koo jéggal ba sàkkul ko njéggalu suñ borom ba tudd ko Abdul Xafoor am na sax ñuy nettali ne sëñ bi mas naa wax ne li mu daj ci mbaaxaan ba suñ borom jéggal ko comme ko nar a dajati bàyyi ko boromam ndax rek coono yum daj ci moom ndax daa jaar waay yoo xam ne mënoon naa dajeeg lu ne waaye nag yërmande sëriñ bi tax mu ki nga tooñ yow wëlbatiku di la tinuwaat ci sa borom ngir mu jéggal la ba suñ borom jéggal ko mu taxoon mu tudde ko Abdul Xafoor moo tax xasida gi dafa am solo lool ndax ci rahmaan ak rahim ci la ko sëñ bi tëgg te mooy yërmande àdduna ak àllaaxira moo tax fan yi xew-xew yooyu nga xam ne mi ngi am ci bitim réew suñ mbokki taalibe yi di ci jànkonteeg ay jafe-jafe yu bari ci kooku ñu rey bu yàggu rek ñu di ko wax Maam Mbay Njaay defe naa moo tax xasida gi ñoom daa waroon a nekk rek seen xasida ñu di ko jàng jafe-jafe yu mel nii buñ amee buñ ko jëloon ñoom kenn ku ne di xëy di ko jàng ñetti yoon rek suñ borom mën naa nooyal seeni xol lool ba jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel yu bari suñ borom mën na koo teggi ndax ci anam yu mel nii rek ci la ko sëriñ bi defe woon moo tax buñ ko farataaloon rek def saa buñ xëyee jàng ko ñetti yoon mën naa tax suñ borom nooyal seen digganteeg tubaab yeeg yooyu am na solo lool wax dëgg yàlla itam bari na ñaare léeg-léeg ñoo daan am ay jafe-jafe ci tubaab yi mel noonu boo leen ko ñaanalee rek suñ borom lijjanti seeni mbir kon xasida la koo xam ne suñ digganteeg nit ñu weex ñi daal yàlla mën nañu ci defal tawfeex suñ digganteeg ñoom moo tax nag am ko ak di ko jàng moom ci koo xam ne da ngaa jaxasoog ñoom loolu mel na ne baax na lool ku ko mën a booleeg suuratu Shura itam suuratu Shura moom it baax na lool ci sa jëflante sa digganteeg nit ñu weex ñi nii
xasida laal la goo xam ne wax dëgg ku xam nii mu demee ak lii taxoon sëñ bi def ko rek war ngaa xam ne xasida la guy aar nit di dox digganteem ak noonam di ko may jàmm di ko may salaam rahmaan ak rahim bi ko sëñ bi tëggee rek war ngaa xam ne dana la jox jàmm dana la jox salaam kon la am solo la ku ko mën di jëfandikoo rek baax na bañ ci jóge itam sëriñ bi jaaraat ak ñoom faneen defaat geneen xasida gën a tee dal ci seen kaw sëñ bi daal di leen ci xas lool rek mooy yaa jumlatan xad salasu bi dalalihim jooju xasida la goo xam ne ginnaaw bi la ko sëriñ bi defaat xas leen lool rek muy xasida gu moom it xaw a doy waar yaa jumlatan xad salasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun ci naa waxee ne axrajtumuni naatiqina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidun loolu dëgg la yéen ak ma génnee ci wax ne man jaamu bi yàlla laa buy jihaad wa zanantum anna al madafia indana wal kullu minkum suqilan wa yuxaasidu yéen a ngi yort ne man dama yor ay kënu ay arme ngir di xeex ak yéen ba tax ngeen bañ ñu añaanañu rek dani sax wa maqaalukum xaqun ndax fa inni abduhu wa xadimu abdullahi wa huwa xaamidu ne leen sax wax ngeen dëgg ndax man jaamu bi yàlla laa buy liggéeyal rasulullahi te it damay jihaad jihaad ji ngeen wax duma ko weddi wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun ndax inni maanaam li waccillahi jàlla ujahidu damay jihaad waaye jëm yàlla moo tax may jihaad te sama jihaad ak jihaad ji ngeen njorte itam bokkuñ ndax man inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu man maa ngi jihaad ci xam-xam ak ragal yàlla sama yitti mooy nit xeli doomu aadama yi fóot seeni xol yëgloo leen seen borom subhanahu wa taala def ci ñoom taqwallahi te yàlla it ñi nga xam ne mooy muhaymin ki nga xam ne moo dominé lépp seede na loolu waaw kay